Suite à la rencontre qui a été organisée à Dakar sur la répartition des revenus sous forme de conseil présidentiel, le Forum civil a organisé deux déplacements. Le premier c'était hier à Thiès, le deuxième aujourd'hui à Saint-Louis pour discuter avec les communautés à la base sur la quintessence de la répartition de leurs revenus. Mais dans un premier temps, nous avons discuté sur un point de vue du président de la République qui avait dit que lors de ce conseil présidentiel, qu'il faut éviter de faire la relation entre la pêche et le secteur pétrolier. Et aujourd'hui, les interventions qu'on a entendues dans la salle démontrent le contraire, qu'il y a bel et bien une relation entre le secteur pétrolier, le secteur gazier, mais également et la pêche. Les populations nous ont fait montre de leur inquiétude, mais également des contre-coups qu'ils subissent dus à l'exploitation ou bien dû aux préparatifs même vers l'exploitation du gaz au niveau de Saint-Louis. Pour démontrer qu'il y a bel et bien cette relation entre le secteur de la pêche et le secteur des hydrocarbures, ils nous ont posé la question de savoir s'il n'y a pas de relation, pourquoi les sociétés qui veulent exploiter le gaz développent des formations sur d'autres métiers qui pourront éventuellement suppléer le travail des pêcheurs. Ils nous ont dit également, réfléchissez pourquoi ces sociétés également qui veulent exploiter le gaz développent des initiatives RSE. Ça, c'était une première chose. Donc, ils ont démontré fondamentalement qu'il y a bel et bien une relation entre le secteur pétrolier et le secteur de la pêche au niveau du Sénégal, en particulier au niveau de Saint-Louis. Deuxièmement, nous avons discuté également de la répartition, de la clé de répartition, parce que nous rappelons qu'il y avait une première rencontre qui a été organisée en 2018, qui avait présenté une première clé de répartition. En 2021, on vient également nous présenter une deuxième clé de répartition. Les populations ne se retrouvaient pas. Et ils se sont dit, de la présentation, bien des présentations qui ont été effectuées en 2018 et en 2019, ils n'y voient pas leur intérêt. Donc pour nous, c'était de donner la parole aux populations et ils ont exprimé cette volonté, ce désir pour le gouvernement d'être plus transparent, de mettre en œuvre des mécanismes de redevabilité pour leur permettre d'accéder aux outils, en l'occurrence les textes, pour pouvoir donner leur point de vue. Gannaaw conseil présidentiel bi nga xam ne organisé nañ ko ci Ndakaaru, forum civil dafa jël initiative dem Thiès pour discuter également avec les populations de Thiès, zone minière là, sur ce qu'on appelle la répartition de revenus. Maanaam xaalis bi nga xam ne dafa war a judd ci bu fekkente ne day am ba war a judd ci pétrole et gaz bi naka nañ koy répartir. Tey ñu ñëw Ndar pour discuter avec les populations de Saint-Louis te boo xam ne bu ñu population Saint-Louis da ngay saxal dem ci Guet Ndar ci pêcheurs ci nappkat yi ndaxte kat président de la République ci ndaje moomu dafa ne woon amul benn relation wala boog bu ñu def relation entre pêche ak pétrole wax bi jaaxaloo ñu lool ñu ne nag ñun duñ ko wax suñu bopp nañ ñëw jox askan bi également kaddu ñi fi toog ñëpp di nekkoon ay représentants également ay pêcheurs nee nañ jàpp nañ ne kaddu googu président wax dafa juum maanaam ñoom liñ indi ci ay argument dafa waroog kaddu président de la République moo di ne bu fekkente ne amul relation pêche ak gaz wala pétrole lan moo waral sociétés yi nga xam ne dañuy exploité ñëw au niveau de Guet Ndar pour leur proposer des formations ci des nouveaux métiers maanaam pour ñoom ñu bàyyi seen pêche wala boog nar nañoo ñàkk également seen métier napp donc war nañ convertir également ci beneen pêche ci beneen activité. Deuxièmement ñu ne kat ñoom jàpp nañ bu fekkente ne woon amul relation lan moo waral sociétés yooyu ñëw di leen proposer ay politique de RSE ñu ne nag bi ñu waxee loolu ñu ne gis nañ ni kat réellement il y a une relation entre la pêche mais également le secteur du gaz donc des hydrocarbures ndaxte ñoom sax d'ailleurs fi ñu doon dem di fa accéder pour napp ji mënatul fa accéder donc gaal yu bëri taxaw na mënatul dem donc impact bi dafa réel donc ñu ne tam nañ loolu tam nañ ñëw parce que bu ñu ko waxoon ñun dong ñu ne forum civil la mais acteurs yi également ñoo ko wax seen bopp. Deuxièmement également bu ñu leen présenté ñaari présentation xam ne gouvernement defoon na ko en 2018 mais également en 2019 ci nekk nañu séddale alalu bi war a judd ci pétrole bi ñoom gis nañu kat dafa am différence te gouvernement bi indi si benn explication ci différence boobu noonu te ñoom li nga xam ne gouvernement présenté ko gisuñ seen bopp en tant que acteur impacté ñu ne nag
comme ñun bëgguñu di waxal suñu bopp nañoo jox kàddu gi askan wi ñu waxal seen bopp te li gën a génn également recommandation moo di ne bu loi yu projet de loi yu mel ni bu amee na ko gouvernement bi pencoo waxtaanee ko ak askan wi ñoom ñu ngi xaar également di recevoir texte bi pour mu mën a jox seen proposition au gouvernement du Sénégal jërëjëf.